kon bu nekk ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewee ci wan melo tëraayu bàmmeel nekk ci ba kanamam war naa delloo si xelam ci yu bari te dundi ba noppi dund gi li ci ëpp di perte lu jar mu leen la yàlla na ko suñu borom fegal te nit àdduna ji li mu gàtt gàtt li soxla yi bari bari li bëgg-bëgg yi bari bari li dund nit di gàtt gàtt ci la ñuy fàggoo suñu ëllëg te ku fekkonte ne yàlla may na la ngay yor ëllëg na muy demee dootul ñëw benn minute ci sa dund nga sànq ko fi mu toll nag seetaan dafa bari doole bëgg-bëgg yi ak lu bari nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy itteewoo ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ suñu dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci te ñu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaa ñu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ndax moom day buñ fi ñëwee ba ñu fi jóge lu xet li nit ñi rek la seen liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nasu jaam ñi teg ko ci loxoom it doyloowul kàttan gi ko yàlla may nga xam ne yënguwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg di ko bind di ko wax di ko jëfe xuus ci boromam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la xam ne xol boo xam ne bët yemu àndal nee na ko jàkk dana amul jajju dana amul tiit waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane di tomb tombam yi di rëdd rëddam yi di yee nit ñi boo fa masaan jógee da nga toog ay weer mel na yaa ngi jànnoog moom tiit mi nga tiitoon sa xol bi dañ ji mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diirub jamono xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi ni ngeen di mel bu ngeen toogee si man may waxtaan ngeen di ma déglu di ma xool day bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg ci sell ak ci jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoo yéen di joxante ak yéen loxo di nuyoo ak yéen di wax ak yéen kon bu fekkente ne dama góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu nu xettali ëllëg lu nu xettali ci sukuraat ndee lu nu xettali ci biir tiraayu bàmmeel lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba ñu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi ndax xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jotaay yu mel nii ndax dañu ne benn jotaayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaa yoo julli xam ngeen ne téeméeri rakkaa yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool ndax sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amul diir am na ñu la gis ci gaa yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp fi ak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man nga li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu def ñaari rakkaa yi ma ay rakkaa yi ma daan julli jël ci biir jël kon bu ñu la nee dagam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaad jeex dafaare xam-xam jeex sarxe jeex dimbalee jeex lebal sa mbokk jullit mu lot jeex taxaw ci aajoom jeex def ko ni sa bopp jeex di laa diirante moom yooyu yëpp tuyaaba ay jeex di ci buru ñaari rakkaa wala ñeenti rakkaa wala juróom lay bënit di julli ci jël julli am na maanaam kon bu ñu nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakkaa ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la bu la yàlla mayul woon sax nga mën koo jëfe it waaye bi nga koy déglu dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la foo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci bindam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko
boo lëgee rëcc ga dana metti lool kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk ñu toog jotaay yoo xam ne adduna ji alal ji bànneex bi lépp dañ koy teg ci wet delloo si nag sunu borom delloo si sunu ëllëg donte jër bu gàtt lay dana mu jëriñ te lu baax doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem man ko itte ju mat sëkk lu nit ko itte woo rek suñu borom dana ko defal fekk na lenn la laaj moo di ak way akuk takku ak way akuk takku moo gën ci jaamu yàlla ci ngeen di ci sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan li gën ci jëf yi te dina ci jëf ci nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk bu jotee rek mu def ko ndax mooy seetal xol wa maa yusaffir qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaala wal hakim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow ji la naqari nga daan sa xol forcé sa bopp jëf mu ne ñu ko waxee rek ci koor ci ku fuqale génne sa alal joxe ci ku nay julli ci ku tayel muñ jataay yi bari ci ko tàmm waxtaani adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa lamiñ lu ñëw sa xel nga wax di dëkk di tudd ay jaambur soobu ci waxtaan yi soobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jox sa jot sax sa xel di nga dem kooku ñépp di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ nee nag wax baro bi foog kiri saa ibadatu sanati lazim taa wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat ne yow ba ngay ñëw indi woo fi sa bopp te moomu la dara ci sa bopp lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoo moom ëllëg moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu kon jullit ñuy war nañoo boole seen bopp fonk seen bopp muy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw foo ko mën a jëriñ ko fa fu ñu koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dina la suturaal yawmal xiyaam naka loolu wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir dëggal ab jullit tuyaaba ji ko jël fenn la naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu noonu wax lu dul noonu ci moom nga wax ci lu rafet yow defe ko bu ëllëgee suñu borom dina la suturaal sax dana fekk juróom-ñaari fukki dee yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat te loolu lépp bala ko nit ciy def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjji nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek di bàyyi fi ma ñuy dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu naree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko moog bàyyi fi may yem képp fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee bàyyi may gën ko aw dañee ndax ñoom kenn toog bu leen jëf kenn dina lu leen bàkkaar amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfloon lañ fay jëriñoo ñu nit ki kon war na wuteeg bàyyi bi te mooy muy dellu si xelam dañu ne woon nag gannaaw moom joxe wuñ woon benn mawdu joxe wuñ woon benn sujet te waxtaan wi kon ay laaj lay doon a def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction bu ko defee ñu dellu si waat nag ñun ñëpp suñu ay xol xam ne jotaay bi mu mel ne jihaar ci ku jéem a déglu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nekkal di borom xam-xam boo ko nekkul nekkal di kii sàkku xam-xam nag ñun ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog ndax lépp luñ fi dégg ci sunu morom nu jàpp ko fas yéene jëfe kon am nañ daraja kii sàkku xam-xam wala nga boog nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara ba tey moo gën bañ koo doon wala boo mënul di borom xam-xam mënuloo di kuy sàkku xam-xam mënuloo di kuy déglu xam-xam buñ koy wax nga sàkku boog ñi ca nekk muy ñeent manzila yoo xam ne boo ci mënul a nekk benn bul fexe ba nekk juróomeel ba te mooy ki nga xam ne du ko déglu soxlawu ko du ko yàqal waxtaanam du ko yàqal soxlaam du ko yàqal dara mooy kun aaliman aw mutaalliman aw mustaman aw kun muhibban li zawi waaye wala takunil xaamisata fa tahlika ñu dugg boog ci laaj yi ñu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njëriñ
loo xam ne bu ñu ko xamee ndax masala xam ko rek tuyaaba la xam ko rek jaar la jëfe ga rek ñëw di njëriñ lu yemul fenn benn masala boo xam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom yërëm na benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xadis ci sama waxtaan jot li ko keneen kon nga dégg waxtaan wi xam ko jëfe ko jot li ko keneen mooy njëriñ li gën a mat boo ko mun la jot li keneen nga xam ko jëfe ko boo ko mun la jëfe nga ko xam boo ko mën a jot li keneen nga jot li ko waaye na la dugg kon bismillah ki nga xam ne mooy laaj bi njëkk yi mu guddi Serigne Talla Diop mu ne gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Serigne Samba yi li nga xam ne nii moo bàyyi yitteem yëpp ak soxlaam yëpp ñëw fii ci ñun ngir wut lu nga xam ne nii moo ñu xettali ëllëg yàlla na ko suñu borom may san wu gudd lépp lu nga xam ne nii yéene na ko ci yoon wi yàlla na ko suñu borom yombalal ñu yombale lépp lu baax. mu ne mi ngi laaj moom mi nga xam ne nii di ci laajaale sax mbokki jullit yëpp ñun ñi nga xam ne ñun lañ tuddee moodu ñu jóge Sénégal bàyyi ay ndey bàyyi ay baay bàyyi ñëpp bàyyi waale fa ay yiw yu bari ndax nee na duñ julli jumaa duñ dem ci ab dëj duñ fekke génte duñ seeti ku wax wala ku gaañu ñun nan lañuy mën a fexe ba fii ñu ñëw ci réew mu nga xam ne nii du réewum jullit liñ fi indi woon aw yiw buñ ko yokku ci tam nan la ñuy fexee ba mu buñ ko yokku ci tam nan la ñuy fexee ba duñ ko fi bàyyi maanaam du wàññi ko. bismillah muur bi xanaa mooy ki jóge ci réewam mu sori ñëw ci réewi tubaab yi di sàkk wërsëgam lu mu dundee lu mu yore njabootam li mu faj ay waru garam ki fay ay boram joxe addiya saxe dimbali ñu mu war a dimbali muy loo xam ne bu ko ci ni ko lislaam gisee lu am solo la bu ñu tàmbalee ci li Seydina Omar radiyallahu anhu wax ne sol dàll lañ di wut lu mu dundale njabootam ba dàll yi xar moo ko gënal di jihaar ci yoonu yàlla ba dee Sëñ Tuubaa dafa ne fa inna fil iyaali turqan lil jamil njaboot yoon wu jëm ci yàlla waxul yoon wu jëm àjjana yoon wu jëm ci yàlla ne li ci gën a woyof mooy nga muñ yenn bi tegu ci yow te muy njaboot gi nga xam ne yàlla la fa teg nga muñ ko mooy li ci gën a ñëw kon muñ gi ko muñ rek tuyaaba ju rëy la nga rafetal ko nag taxaw ci seeni aajo ak li ñuy itteewoo li war ci ñoom ba def ko jihaar la mu am na kon yow mi nga xam ne da ngaa jóge ci sa réew dem ci beneen réew di sàkkoo yan yu rëy ñu tegu ci yow ak yoo war a xam dañ koy jàppe bu fekkee ne la bëgg a jëriñu te doo loru ndax bépp jëf boo xam ne jaamu yàlla la jurri nit mën na caa def lu dul noonu ba amee ca yan bu diis nit ki bi muy jóg jullit moom rawatina taalibe ndax taalibe moom dañ ne moomul dara moomu ko moomul dara moomu ko jullit itam moomul dara moomu ko ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal jaay leen ko àjjana rawatina nag taalibe bi ndax taalibe bi ni Sëñ Tuubaa fabe tànkam radiyallaahu anhu teg ci tànku yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam la taalibe yi war a fabe seen tànk teg ko ci tànk saxaaba yi di leen roy bu fekkente ne dingal njaboot wadd ko sàmm ko yar ko yoon wi àggale ci yàlla la bu ko sellalee bu ko sàgganee itam topp dañ koy topp ëllëg noonu la diise ñu fekkoon móodu bi ci ñuy wax móodu warugar yi ko war te ñu mu bàyyi gannaaw warugar yi ko war ci moroomam yii fi ñëw di liggéey ak warugar yi ko war diggante ak ñim fi fekk mu di tubaab yi te bopp la ñoom diine kon muy delloo si xelam ci ne ña mu bàyyi gannaaw njaboot la boo xam ne suñu borom daf koo yëkkati te ci aw loo xam te lu ci manqué bu ëllëgee dana ko laaj
ni nga xamee ne bu ca sonnee bu ëllëgee dana woyofal taxawaayu yowmal xiyaam di woyofal tiisu bàmmeelam di yombal jéggi siraatam ndax suñu borom dafa ne ci xadiisul qudsi almaalu maali wal faqaraa wa iyaali wal axniyaa wukalaa'i fa in baxilu wukalaa'i alaa iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali jullit ñëpp njabooti suñu borom la njabooti suñu borom nag gannaaw képp fu mu jox dara daf la koy dénk rek bu ëllëgee daf la koy laaj sant la ne la nga taxawu ci sama njaboot ji man suñu borom man ni moom alal bi jox na ko nga xam ne kon sa njaboot ji boo leen dul fàtte ci lu ñu dundee fu ñu dëkk lu ñu waddoo bu fekkente nag am na ay doom yu ndaw beneen sart lay doon ndax xale yi dañ leen a war a yar teg leen ci yoonu lislaam bu fekkee ne wan nañ leen gannaaw war nañ faa bàyyi ñoo xam ne benn daañu leen jàngal seen farata jàngal leen alquran loolu moom yan la boo xam ne du ñu teggi ko mukk lu ñu solo seen bu fekkente ne njaboot boobu indiwuñ leen fi nu nekk nu bàyyi leen fa war nañu faa bàyyi ñoo xam ne ñun ci suñu bopp daanu fexe ba ñuy ittewoo yar xale yooyu jàngal leen alquran ndax doomu jullit yoo xam ne xamul lu muy jullee xamul lu muy woor mënu la tari fatiha mënu la tari saar te bu ëllëgee mu war koo layoo ki ko jur yem la boo xam ne moodu bu nekk fii ni mu war a toppatoo ndeyam ak baayam jox sëriñam addina war na ëllëgi doomam ji mu bàyyi ci xelam ndax xaleel kat dañ koy yar nag am na lu bari lu ñu ci rëcc ndax dañu ne al madrasatul banina yaay mooy lekkul bi njëkk nun nag bu fekkee ne nun mag ñi njëkk noo yaru bu nu yaruwul xamuñu yar bu nu mën a yaay rawatina suñu jigéen ñi ndax suñu jigéen ñi ci seen bopp xale fi yar di tàmbalee dañ ko tuddewuñ ko tërbiya waaye dañ ko tudde irshad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy lekk ci ndab Abdullah ibn Abbas xale bu am ñeenti at nekk si di wëndeel loxoom fu mu gis lu mu bëgg fab ko tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul bismillahi wa kul mimma yalika wa tamahal booy lekk neel bismillahi te ngay yem ci sa kanam te ngay sàq bi ba mokk nga wanaatu xale bu am ñeenti at kon war nga noo tàmbali di ko jubbanti di waxtaanee moom itam ëllëg di waxtaanee moom yàlla di waxtaanee moom bàmmeel di waxtaan ak moom yooyu yëpp ndax xol lu fa njëkk moo fay sampu luñ fa jëmbat moo fay sax te la ca njëkk léegi xol bi ñu gën a yaakaar ak texe mooy xel bi nga xam ne yiwa ca jiitu te xol bi nga xam ne yiwa ci jiitu mooy xol bi nga xam ne bi borom juddu la teel nañ koo xamal yàlla xamal ko ne ko diine am na xamal ko ne ko loo jëf dañ la koy fay xamal ne ko jub am na xamal ko ne ko dëng am na xamal ko ne ko boo dee wëndeelu xale yu bari yi ngay dajeel ci mbedd mi ak yeneen kër yi kenn yarul leen bu leen roy mu xam ne kon lu baax am na lu bon am na xaleel am na ni mag amee lu mu war a wattandiku ak fu mu war a dem ak ñi mu war a àndal ak ñi mu warul a àndal ñuy seet ñi muy àndal di xam ñan la di seet fi muy dem gannaaw bu ñu ko jàngalee li war ci moom ba noppi léegi xale bi yaay ji ci boppam moom it war na ni waxtaan ak ñoom ndax bu fekkee ne dañoo am diggante bu soree diggante góor ñi ak seen njaboot ba nga xam ne góor ñi dañuy wattandiku njaboot yi ndax dañ leen di sonal ak seen wax ju bari ak seen coow nu bëgg mucc ci loolu di leen sori ñoom itam ñoo ragal nu ba nga xam ne bu ñu nekkee suñu dañ am liberté bi ñu war a am pour jëf li ñu bëgg a jëf loolu day daal di doon ak yàq faw ñuy jaxasoo ñoom di leen yee ci yooyu yëpp noonu suñuy waajur buñ dikkee fii itam waxtaan nañ ko ay yoon suñu diggante rek suñu moroom mi liggéeykat yi jógee ci réew ma ñëw fi nu rafetal suñu diggante ak ñoom def leen ay mbokk di yëgoog ñoom yu bari kenn ku ci nekk boole sa bopp ak say moroom ngeen xam ne jullit ngeen yéen a ngi jóge ci réew mu sori ngeen ñëwee fii da ngeen war a nekk benn di sottante xalaat bil bëpp boo ci xam ne xamal na moroomam lu koy lor mu wax ko ci sellal ci waxi mu nooy wu rafet ba nga xam ne kenn ku ne da nga wóolu sa moroom ndax gis nañ yu bari yoo xam ne yàqal na lu moo di ci anam gu yàq ndax man ñee dañoo amoon xeetu yarin woo xam ne ku ci jógee nii tubaab yi yeewoo te jaaree ci islam nga xam ne seen yeewuti gi dañoo jàng adduna ba mokkal ko waaye jànguñu diine nga xam ne jekk nañoo adduna mën a inventé lu ne mën a def luy indi xaalis mën a indi lu yéeme lu rafet waaye lu ñu développé li ñuy wax banditisme du fa jóg mukk ñii rey nit di yóbbu seen alal ñii mere nit fay ku leen ko reyal ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne lii
day lor seen i moroom te bu deen dee jëriñ rek seetu ñu la ca des nga xam ne diine ji amul moo leen ko yóbbee nga xam ne luñ développé di naaw ci jaww ji di dem ci bidéew yi di toog fii di xam lay xew fu nekk di jàngloo nit ñi xotti biir nit dindi jàngoro ji denc loo xam ne du yàqu mën a def ak yëpp waaye mën a ko ñëw fexe ba dominer seen bakkan ba nga xam ne dëng-dëng yooyu ak yàqu-yàqu yooyu ak xeex yooyu ak xuloo yi ak rayante yi ak sàcc yi ak attekat yi nga xam ne dañuy dëng farak koo xam ne amul dëgg yooyu yëpp du dañ mukk ci ñoom ndax diine rek a leen manqué nun nag ñu jóg nun xam-xam boobu ñoom ñu am ba mën a jekku adduna amuñu ko yar bi nga xam ne diine nu ko jox itam suñu mag ñi daal ko yar nu wàcc ko fàtte ko buñ demee ci réew ma ak buñ ñëwee xamu buñ ñëwee si waaye bu nekkee ci réew ma télévision yi dina wan xale yu dëng suñu xale yi di leen ñee defe ne ñu civilisé lañu wala ñu mat a roy lañu di watoo ni ñuy watoo di doxee ni ñuy doxe di waxee ni ñuy waxe mun noo ngi fii yëgunu dafa xew fuñ toll ñu ngi ci stade bi football tennis basket rugby lépp luy fo rek nga xam ne dañ lay romb duñ ci stade bi nekk ay groupe buñ ñu gisee kenn du nekk ci foo demoon ñu yaroon ak yar boobu ba noppi nag tubaab yi ci seen bopp xam ne noo ngi yàqu ñu dimbali leen ci yàqu bi ngir gën noo yilif ngir gën noo moom fexe ba du ñu yar suñuy doom nun ñoom nag ñuy yar seen i doom fexe ba njàng mi yàqu du ñu jàngal seen i doom ñoom nag ñuy jàngal seen i doom fexe ba jéem noo def ay xar ak i bahima yoo xam ne dañuy not ba faw li am njëriñ ci suñu réew te amul xaral ak mën koo jëfe ba jëriñoo ko maanaam li ñuy wax matière première ñoom ñu di ko jël di ko manufacturer di ñu ko jaayaat du ñu gën a moom ba faw nun réew yi jullit ñi bi nu tubaab bi moomee sax danoo amoon ay xaalis yoo xam ne ñooy àtte ci lislaam léegi àtte ci lislaam amatul jullit bu nekk ñu ngi koy àtte ci àtte tubaab ñu dem ba nga xam ne léegi li ñu waroon a jëriñ lépp dañ ko wëlbati ñu dinu lor bëgg ñu def ay bàyyi ngir gën ñoo yilif seetuñu ko du ñu dellu seen xel mukk ci loolu du ñu seet suñu réew mi daaw ak daaw jéeg nga mel ak ni ñu mel ren du ñu seet nit ñi mag ñi ak xale yi ni ñu sopp koo wet ñu jëm ndax ñi ngi gën a baax ndax ñi ngi gën a yew ndax ñi ngi gën a xam adduna ndax ñi ngi gën a am diine ndax xale bi mu ngi seet ëllëgam ndax xale boo xam ne jàngaluñ ko jàng daanaka xëy na yaruñu ko jàngaluñ ko métier amul diine te léegi réew yi ci des yi ñuy sàkkoo ji di waxtu wala neexee dem visa yi dafay jafe kooku fu mu jëm bu màggee na muy mel bandi dof bandi buy reye di fa alal ñu ko ba nga xam ne fii ñu nekk yoon wi ñu jaar te dara wàññiwu leen gis ñu dara leen war a wàññi dañuy dem ba mel ne ay bàyyi li ñu defoon Martinique ak Guadeloupe lan di mujj dem suñ diine ji day mujj dañ ndax tur bi rek lañ ci am ku nekk xam na ne naar yi diine dañ ko mbubboo ba nga xam ne koo ci ne koy jullit mu attan laa rey waaye benn nit di koy diine amuñu ko dara diine amuñu ko loolu leen tax a yembare gi ñu yembare ba nga xam ne alal ji ñu am pétrole de lépp te jëriñu leen dara dañ leen diine di leen nax ba faw rek Sénégal nag réew mu doy waar léegi kon suñu digganteeg réew ma lu mbir jafe-jafe nit ki bu ko xamee te def ci itteem jéem koo dindi yàlla mën na ko cee dimbali liggéey bu ñu ñëwee fii defe naa ne dégg ngeen ko ay yoon waxtaane naa ko fi sama yoon wala woon ne leen yéen la ñuy seeti réew mi yéen la ñuy xoolee diine ji kon moodu bi na fexe ba bu mu tooñ réew ma bu mu tooñ diine ji bu mu tooñ yoonu murid bi ndax noonu yi bari nañu ñii wóoteeg yow xalaat bari nañ ñii wóoteeg yow jëmuwaay bari nañu bu ñu seet li baax ci yow ñu di ko wax dañuy seet la bon ci yow ñu di ko wax te dañuy fekk benn sénégalais boo xam ne mel na lu dëng wala mu def lu dëng wala fi nekk mu yàq ko wala mu jëflante boo xam ne jubul te réew moo dem ñu jubal nga fa am ñu jubul ñu daal di boole sénégalais yëpp ci benn saak te noonu la ñu mel sénégalais yi ñu dëng lañu ñu bari coow lañu ñu bari wax lañu di jubadi lañu ñu salte lañu ñu mën a tooñ lañu dëkkal leen néeg yu nekk bu delloo ci mbirum jaamu yàlla moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa suñu borom tegul benn jaam mu mënul waaye nag li nga mën lépp teg nañ la ko daañu la ko laaj ëllëg loo ci bàyyi rek bu ëllëgee bu alaayoo ñu yey la am na ci ñoo xam ne seen liggéey dana jafeel ñuy julli ci waxtu wu nekk julli bu nekk ci li ko def ci waxtu wu nekk di laab maanaam ànd ak njàpp
ci waxtu wala nag njàpp ñu am yenn yoo xam ne ci ay ñam yu ñuy lekk wala yu ñuy jëfandikoo lislaam tere na ko loolu bu ko seetee mu di ay difficulté yoo xam ne daanaka daj na réewi tubaab yëpp jullit ña fa nekk bari xam ngeen ne maanaam France ay millions yi jullit dafa nekk xeex nañu bataay yi ngir am abattoir jullit boo xam ne dañuy rendee ñi jullit war a rendee ñi soppay war a mën a lekk xam nañ ne bépp yéefar boo xam ne ci ahlul kitaab la bokk maanaam nasaraan la muy chrétien wala muy yëwat bu rendee na ko diineem sante jullit bi war na mën na ko lekk bu rendee na ko diineem sante mu rend waaye nag dafa ci bari ñoo xam ne léegi ñoom seen bopp seen diine itteewootuñu ko dañoo topp civilisation occidentale bi ak modernisme ba benn ñi fa marto weñ dóor ci bopp mu daan dee wala yeneen i reyin yoo xam ne l'islam santaani wu ko christianisme santaani wu ko maanaam nasaraan yi santaani wu ko judaïsme maanaam yahudi yi santaani wu ko bu boobaa foofu la jullit ñi amee ay difficulté ñu xeex ba am ci réew yoo xam ne am nañu ay abattoir ndax jullit ñi dañoo bari léegi lool ci réew yi tubaab yi diggante boobu kon bu fekkee ne am nañu abattoir yi jullit am ay restaurant yi jullit problème dootu am amoon toll woon na ne jamono yoo xam ne yooyu yëpp dafay jafe ndax jullit yi ay benn te boolewuñu seen bopp te dañoo néew boolewuñu seen bopp ba nga xam ne mën nañoo sàkku dara am ko wala ñu yëkkati seen baat ñu dégg ko faj seen aajo ca jamono yooyu nga xam ne kon jullit bi amul benn pexe lekk lu ñu rendi ko dagal mun la demit ci restaurant boo xam ne dañuy togg loo xam ne lu jullit war a lekk la ñooñu amul woon pexe te daruri la woon xam ngeen ne nit jullit dana dem ba lekk mbedd dagan ci moom dana dem ba góox sàngara wanaasu ko dagan ci moom loolu mooy daruri bu nu demee nag ba xam ne yu yëpp maanaam moo yi bari nañu lii gën a mën a gaaw a résoudre seen problème mooy rek ñu daje nekk benn waxoon naa ko fi daaw ñu am seen mbootaay boo xam ne dañu am seen baat mën nañoo am fois ci télévision yi ak ci rajo yi am seen ñu daje nekk benn waxoon naa ko fi daaw ñu am seen mbootaay boo xam ne dañu am seen baat mën nañoo am fois ci télévision yi ak ci rajo yi am seen statut boo xam ne dañ koy reconnaître yu bari yoo xam ne yu leen di naqari la buñ ko distaanee mu dañ tey ñoom seen bopp daañu am ay problème yoo xam ne seen morom yu bokk si ñoom ñoo koy indi yooyu itam bu fekkee ne def nañ seen bopp benn rek ba daje daañu ko mën a dindi boo xam ne bu yomb lay doon waaye mu amati nag kon yeneen i problème yoo xam ne daf fi xew te nit ki bëgg a nekk jàmbur gisee ko ne bu ma waxee lenn wala bu ma defee nag dañ naan ma da ngaa tooñ mooy jàngoro yi gën a bon dana am nit ñoo xam ne ñuy góor wala ñuy jigéen dañ naan yoonu kenn nekku seen ñu ñëw fi doxale noo xam ne doxali bu gënul lay doon ñu ne yoonu kenn nekku seen loolu ki ko def moom boppam rek lay lor day yem ci moom ñi ci def seen yoon nekku seen bu fekkee ne anduñu ca wala dimbali wuñ ca anduñu ca wala dimbali wuñ ca loola ñu ne kon léegi ñi nga xam ne ñu nekk fii te li ñu nekk mel na jihaad ci kaw seen yéene liggéey loo tedd loo defee say warugar ndax nit ki di si nga ci Masaalikul Jinaan lu mu sàngi ab deram sax maanaam ba ñu war koo xam sax ni sarax la mel dafa am tuyaaba nit ki day waxkat la boo ko joxul dana ma ŋàññi nga di as jot war di julli la nga yëkkati jox ko ba du la ŋàññe mu ngi mel ne sarax dana fekk saw der ba noppi nag te dana la jox tuyaabay sarax ëllëg waaye sarax ñu dem ba am yu ñuy yàq yoo xam ne mën nañ caa am tuyaaba te dootuñu ko ci am ndax sarax li muy am doole ñu ne la day fekk dee bu ñaaw di fekk lig bu ñaaw di yombal jéggi siraat di leeral bàmmeel di dindi tiis bi di woyofal taxawaay bis bi ba waaye benn fukki sarax benn bor benn leble ngën kooku luñ ci jublu dimbalante bi waaye boo demee ba koo lebal du la fay yàq nañu boobu tuyaaba kenn mënatul kenn ci ñàkk a wóorante gi dina yàqal lu bari ci sunu adduna ak ci sunu àllaaxira ndax ci ngeen tubaab yi ni ñu xamee adduna bis bu nañu waxtaane ko bu ñu nee ba xam ne kenn nit mënu la am wërsëg boo xam ne dana dal di taxawal entreprise bu mag ñoom dañuy associé waaye li waral association mooy wóolante te wóolante du koy indi mooy nit bu jóg li kenn ci mënul ñett ñeent juróom bu ñu dajaloo mën ko
fële ci Amérique New York gis nañ fa ay sociétés yu taxawal yoo xam ne ma nga mel ne tubaab yi taxawal te ay nit ñu dong ko fa taxawal waaye dañoo associé nit ñu wóolante ñu def ko la waaye bu fekkente ne nit ñi dafa bari ñu dëng ba nga xam ne boo bokkee kenn ak laaj sax def naa bu ma tuddee gën a xaw a ma gàttal kon daal ci li nga xam ne moo laal diine ji ci boppam rek nit ki na fexe ba duñu xas diine ji mu nekk na fexe itam ba jàng lu tuut ci ay farataam ndax dana am ay nit ñu dëkk ci réew mi ay italien bëgg a xam diine l'islam na mu mel ndax dem nañ ba diine ji nekk doyetu leen ndax doyul kenn kuy gëstu doyetul kenn kuy gëstu ñu bëgg a seet nag l'islam bu ñu laajtee waaye jullit bu ñu laaj du leen wax dara du dugg seen bopp dañuy daal def l'islam comme bu ñu mel ne diine yooyu barki démb rek ñaari italien yoo xam ne dañoo ànd ak benn pakistanais ak benn wolof italien yi dañoo tuub xam naa gis nañ ñoom convaincre ba ñu tuub bi ñu tuubee am na ci kenn koo xam ne ci wahabiyoon yi dañoo yàq bopp bi ba détourné ko bi ñu ñëwee démb waxtaan nañu ba mujj indatul benn argument mu ne dana fi dellu si ndax di laaj ndax danaa si yàgg si fu muy ñëw xam ne li mu wax dugg na boppam léegi nag bu fekkente ne jullit ñi dañoo bëgg a liggéeyal lislaam mën nañu fee am ñenn nit ñoo xam ne ci sellal dañoo xam dara ci njàng wala ñu xam lislaam ñu sàkkal leen place ñuy jàngal seen i doom di jàngal mag ñi sax war nañoo jàng ndax njàng moom du weesu mukk ci kenn minal mahdi ila lahdi la di del fa à la tombe ñuy jàngale bind yi sëñ Tuubaa bind te bind ko lu ko bëgg ñu jàng ko ay jawharu nafis ay saadatu tulaab ay maxaaliqu niiraan ay mati qadaa il xaaj ay taqribul aqsa kenn mënu koo lim ba mu koy bind mag doon na sëñ Tuubaa ak ni mu ñàkkee jamono lu mu toog di ko bind ay heures yi heure ak bisi bis lu am solo la lu am njëriñ la te dafa ne war noonu la murid yi dana leen bindal lépp li ñu war a xam ci seen diine di seet ñenn ci nit ñoo xam ne jàng nañu yooyu ñu nekk ci lu bon bon weer wu dee ñu yëkkati am luñ leen jox ñu mën a jàngale sax ci daara xamal moodu yi ak ñi nga xam ne benn ñu fi juddoo wala ñu fi indi te weesu bu ñu loolu te kenn weesu ko ñu jàngal leen seen diine xamal leen lu bari ñuy waxtaan ñoom it bu ñu dajee ci jéem a jub am amaana bu baax ba nga xam ne ñi fi duñu leen yàpp duñu leen indil ay problème ñu bu ko defee loo xam gannaaw ñoom xamaguñu yenn ci bari suñu yëkkati gi ñu yëkkati ay xasaay ak i nodd xamu gannaaw bokkuñ ci biir ji te xamuñu loolu noo maslaha pour yoon du sax fexe ba mën a ànd ak ñoom ba xam mën a déggoo ñoom wan leen nag rafetaayu suñu diine wan leen rafetaayu yoonu murid ak li muy jëriñ xamal leen ko dana am solo lool ndax fi mu nekk Amérique moom yàlla def na murid yaa nga fay dem am na yeneen i jullit itam ñu fay dem ñu mel ne que sëñ Assane Cissé ki ñooñu ñu bare ngay tuub xam ngeen ne Touba ay américains yu bare nga fay ñëw yooyu yëpp nag ba ñoom góorgóorlu lañu ba jënd ko kër goo xam ne dañu ko bëgg a def centre di fa jàngale xasaay di fa jàngale diine di fa xam ne itam yoonu murid ba nga xam ne américains yi nga xam ne dañuy am curiosité maanaam dañ ko bëgg a xam l'islam na mu mel ak yoonu murid na mu mel buñ fa ñëwee ñu xamal leen ko bu ko defee jaaxle ci nit am bu ñëwee ñu wante ko dana xam ne l'islam a gën a mat diine yëpp te dana xam ne yoonu murid itam tarixa yëpp moo leen gën a mat bu ko defee ñu bari naa ñëw li ñu defee loolu fii danañu ko yombal daañu mën a may loo xam ne lii seen wuñ yoon ñu may na ko bu ko defee daañu fi mën a installé bu baax def fi lépp lu fi bëgg a def te daañu ñu ñeme jaxasoo moom xam ne seen njëriñ la ndax italien yooyu ñëwoon xam nañ léegi rafeti l'islam yoo xam ne ñoom yaakaar naa ne kenn mënatu la ne génne ci diine te it attan nañ cee def lu ñu am kenn ki sax moom bàyyi Fall la doon naa wax nag yow yaa ngi leen di Lamp Fall waaw yu mel noonu liggéey la boo xam ne liggéeyal diine ji liggéeyal sëñ Touba waa Amérique jënd nañu këru sëñ Touba waaye teewul dañ ne nag dañ fay def léegi centre culturel islamique boo xam ne waxuma sax waa réew mi jëlal naag waaye murid seen bopp daf leen di xamal lu bari ci yoon bi xamal leen lu bari ci diine ji te dana am njëriñ lool kon di leen faral di daje di waxtaan di sattante kaddu di seet bu ngeen di lijjanti ndax tubaab yi yorewuñ àdduna lu dul ay réunion maanaam ay daje soxante xel ba gis bu jël ñu tëral ko am kaddu itam rek nekk ca benn da ngeen a si ngeen ñëw mën ngeen fee jihaar mën ngeen fee liggéey lu bare loo xam ne da ngeen di mel ne ña àndoon ak sëñ Touba di xeex ci ba mu mettee ndax metti ngeen fekk ak jafe-jafe bu leen fi tasaaree diine tasaare fi yoon murit da ngeen am tuyaaba ju doon ne ñoo ñu àndoon waaw ñu gàttal ko noonu rek ndax jamono ji mu jeex
sëñ bi dañuy laaj ci xeeti xam-xam yi nga xam ne danañu koy gis ñu di ko bind ci téere yi rawatina li nga xam ne noonu la sëñ bi waxee ne wa afdalul ulumi lil qulubi ilmul ubudiyyati wa rububiyya may laaj ilmul ubudiyya wa ilmu rububiyya wa ilmu laduniyya wa ilmu diraya ndax dañu nekk ay tabaqaat yoo xam ne da ngay am bii door a am bee ba kër nga yegg ci mujj bi ak murid bi nga xam ne bii dafa jóg di wut a xam lan gan sell ak fan lay jaar ba mën a tuufu ci xam-xam yooyu. waaw bismillah dafay laaj ilmul ubudiyya ak ilmul rububiyya ak murid bi nga xam ne xam ngeen ne murid moom bu ñu ko waxee mooy ci jëm ci yàlla rek ci wàcc yëpp ne ci yàlla laa jëm moom la murid mooy ki nam maanaam murid la ki nam suñu borom yoonu sëñ Tuubaa yi ñëpp dañu bëgg a dem ci yàlla tànk de koy yoonu murid li nga xam ne moom ci boppam murid la woon bi mu àggagul ci àgguwaay ba mu àggee fa mu àgg nag dootu murid kenn dootu ko wax murid waasil lañ koy wax mooy ki àgg ci boromam. ilmul ubudiyya al ubudiyya dafa am al ubudiyya dafa am al ibadatu ak ubudiyatu ak ubudatu ñett lañu yoo xam ne yu dend lañu te di ay darajaat yu sutante. al ibadatu martaba ki nga xam ne ragal na borom dëgg ragal xam na muy jaamoo suñu borom ci sellal xam ne xolam bii génn na ci lépp lu dul yàlla buy jaamu yàlla dana teewlu koo xam ne day mel ne mu ngi jàkkaarloog suñu borom tabaraka wa taala bu taxawee du julli bu kàbbaree ni ko suñu borom tiimee jàllu léppam daf koy yëg goo xam ne dana jóge ca julli ga di yëg suñu borom yëg goo xam ne day mel ne day jàlloog moom lépp loo xam ne jëm na ca loola day mel ne suñu borom yi dox ci digganteem ak loolu ba bu dee lu jub bi te ñemee àgg bu dee lu muy def dana ko sellal ndax seede gi muy seede ni suñu borom teewee ci xolam ba mel ne dafa teew dugg ci cëram yëpp mooy al ibadatu al ubudiyatu moo ci tegu wax boo xamee ne jëmm ji weesu na foofu ba àgg léegi ci al ubudiyatu jëmm ji dafa jox léppam boromam ba nga xam ne lu mu xool boromam la cay gis ndax yàgg def tafakkur ak tazakkur yàgg xalaat suñu borom ak yàgg turi suñu borom yi di wéet di sikkar ba sikkar fi muy sikkar tur yàlla yi jaxasoo yàppam ak deretam ak ay yaxam di ko sëñ Tuubaa waxee nga xam ne boo ko defee da nga gis ay kéemaan yoo xam ne ay kawte fi yàlla lay doon yoo xam ne léegi sa ruu mu ngi bëgg a not maanaam sa ruuxaaniya mu ngi bëgg a not sa jismaaniya maanaam sa jëmmi yaram sa rawxaaniya ëpp na ko doole ba nga xam ne daanaka Cheikh Abdou Wahab Sha'rani yu mu ngi nettali waxtu ba nga xam ne daf daan yéeg ci terrasse jàkka ji guddeeg bëccëg di sikkar di julli di jaamu yàlla ba nga xam ne buy dox day yëg woyofaay gi mu woyof ba nga xam ne daanaka bu jéggiwul tànkam day jéggi nga xam ne booba xam ne yëg na ne ruu gi ëpp na doole léegi yaram bi maanaam jismaaniya bi léegi rawxaaniya bi ëpp na ko doole ba nga xam ne léegi day yëkkati ko dégg ngeen wala gis ngeen ñu ne si Abdul Qadir Jilaani radiyallahu taala anhum ajmaina bu masaan jàpp ba jëm ca jàkka ja day dox ci jaww ji loolu rawxaaniya bu ëpp doole jismaaniya lay doon ba nga xam ne nit ki mën na bëtt miir bi te du ko yëg buy xool dana gis la ca gannaaw miir bi te at bi tam daf koy jàll ndax ruu dafa ëpp doole jëmm te ruu dara mënu koo fekk dara mënu koo téye dara mënu koo limité yemul fenn boo demee ne ba nga xam ne ruu gi ëpp na doole jëmm ji jismaaniya bi diggante boobu da nga mën a toog lu jàkk doo lekk mën a toog lu jàkk doo naan gaa ñi am na si ñoo xam ne àgg nañ ci weer mu nekk benn doomu ñebe la ñuy lekk weer wu nekk ndax ruu bi dafa dund koo xam ne dundal na yaram bi li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne di leen lekk tey nelaw ndax melu leen ne man bu ngeen wooree bu ngoon jotee ni ngeen dog bu leen sarale li may def ndax man kat nuyoo maa yëpp damay fanaan sa sama borom mu di ma leel di ma nandal boo weesoo ibada ci sellal noonu la ko waxee woon weesu ubudiya nga xam ne sa borom nga def sa lépp ubudatoo ci tegu ubudat nag mooy tax nit ki sarale ba su borom goreel ko teg ko ci kaw suuf si mu sañ a yar ku dëng sañ a def lépp loo xam ne nii neex na ko ndax bu gisee asirul masun dootu mën a def lu naqari suñu borom te bu keroogee taxañal nañ ko jamono bépp la amoon ba suñu borom bindagul dara ak li amagul ak li am tey ñooy yem ci moom moo tax Sëñ Tuubaa ne allama ni maa kaana qabla al-xalqi man kaana li bi karamin wa xilqi ki nga xam ne dafa nekk ci man ci teral ak ci boyam lu ma neex def lu ma bëgg a am
lu ma jéem man kooku xamal na ma li xewoon ba mu bindagul dara kaana fi ama in di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fekk am na ci yoo xam ne duñ ko mën a wax ci wala buñ ko waxee du dugg seen bopp duñ ko mën a dégg waaye al ibadatu al ubudiyatu al ubuda moom boo ci àggee suñu borom goreel na la xorre bi sëñ Tuubaa di wax ci gàttal mooy diggante al ubudiya ak al ubuda borom al ubuda nag mooy borom sañ-sañ bi nga xam ne daanaka laal nañ ko sharia waaye dana am teggiinu yàlla ak yonent bi li ñu tëral muy sharia bu bëggee nekk kaamil bu ci wuuteeg lenn li sharia daganal ca yem lim araamal daf koy bàyyi bu fekkee nag dem na nag ba àgg ci fanaa nag te eggagul ci tamkiin ak baqa loolu dana foor ci moom ba du ko mën a muñ mu wax ba ñu ko xallaaj li taxoon ñu rey ko rey nañu xallaaj rey ibnu qasi rey ibnu sabain rey Shahrawardi te ñoom ñëpp dañoo demoon ba àgg ci yàlla foo xam ne li ñu jànloog moom la ñuy wax te li ñuy wax dëgg la waaye sharia mënu ko supporter ndax sharia suñu borom daf ko indi ngir ñëpp duñ ci fattal duñ ci ubbil benn bunt kenn mu sañ ko bët lu mu mën a bu ko ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dafa am ay yonent ci malaayika yi am ko ci nit ñi yonent yi ci nit ñi ni ki yonent yi ñu dégg ak yonent yi nga xam ne ay malaayika lañu ni ki Jibril mu yónni ko ci yonent bi nga xam ne kon yonent bi lépp lu nga xamal ci Jibril la ko jël lépp luy sharia ci Jibril la ko jëlee ndax suñu borom moo yónni Jibril ngir mu di yonent boo xam ne moo la yónni ci Muhammad mu yónni ko ci nit ñi waaye lépp luy baatin diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril xaju fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa jàngal Seydina Jibril junni at talim xamoon du xaaj ci loo xam ne li Jibril xamu ko Mikaayil xamu ko Israël xamu ko Israfil xamu ko waaye nag sharia moom bi nga xam ne ci nit ñi la moom suñu borom daf koo jaarale ci Jibril mu jaarale ko ñu indi jox ko yonent bi Jibril moo jàngal yonent bi nañuy jullee xamal ko waxtu yi kañ lay tàmbali ak fu muy yem xamal ko nañuy jàppee xamal ko nañuy woore jàngal ko alquran loolu nag dafay wane ne suñu borom sharia daf koo jaar ci mbirum suuf xam nga ne kaw suuf ñi fi dund di lekk di naan garab yi ne ak ndox mi amul lenn loo ci xam ne mën nga koo def te jaaree wu si li muy jàngal nit ñi ak lépp dafa jaare ci sharia ci aada ci loo xam ne lii du ànd ak baatin du ànd ak kawteef day jaare ni mu war a jaaree am lu si ñu di ko gis loolu fu la tëral sharia moo tax mu jaare ko jox ko Jibril mu yónni ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi jàngal ko nit ñi di ko Jibril xamale yoon waaye nag bu dee mbiru baatin nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moromu Seydina Jibril wala Seydina Mikaayil wala Israël wala Israfil wala kenn ci ñooñu kon ubudiya ubuda ibada loolu lañ ci mën a wax léegi ci jamono bi mu gàtt asalaamaaleykum. kii mi ngi laajte lan mooy illa maanaam li nga xam ne nii moo dox diggante la tax ñuy julli ajjuma jexran maanaam ñu di ko dégg ñëpp julli li nga xam ne nii mooy tisbaar ak takkusaan duñ ko béral lan moo tax muy laaj itam mbirum armeel yi nga xam ne nii léegi dañ koy tabax di ko kaween ndax dagan na ci sharia wala déet. julli ajjuma ak julli tisbaar xam ngeen ne julli ajjuma moo remplacé julli tisbaar boo jullee ajjuma doo julli tisbaar xam ngeen ne nag julli moom yalu ak duru moo ci am yalu ñu ngi koy def ci gépp julli goo xam ne gis na jant bi wala mu gis jeexiti jant bi ni ki suba ak timis tisbaar takkusaan bépp julli goo xam ne guddi la muy gee dañ koy biral suba gisul jant bi dañ koy biral timis noonu tisbaar takkusaan yooyu gis jant bi ñoom la ñuy yalu wala maa wuy am ci wuute ndax ñoom dañu ne lépp loo xam ne sharia digle na ko te xamuñu illa bi ñu tudde ko taabud maanaam dañ koy def rek ngir topp ndigal jaamu yàlla waaye xamuñu lu tax xam ngeen ne sharia danay yoonal loo xam ne doomu aadama yi duñu xam lu ko waral ba ñu toog junni at benn science découvrir ko wala nitu yàlla borom basira xam la ko waral am na ci yoo xam ne doomu aadama yi duñ ko xam ba mukk ba basaari taxaw ludul ñu dem ba àgg ci yàlla foo xam ne dañuy am alfathul akbar bu ñu amee alfathul akbar dañuy gis lépp xam lépp man lépp ci mbirum sharia dañuy xam illa yi al usul yu ne yi ilmu usulul fiq mooy jàng di jàngale fiq atte yi nga xam ne dañ koo xiyaas wala yi nga xam ne ijmaa la jógewul ci alquran jógewul ci hadis nga xam ne dañ koo ulama yi dañ koo gisul ci alquran gisuñu ko ci hadis ñu nirale ko ci ni ñu xamee xelum lislaam ak la mu bëgg ak la mu bañ ñu seet ko nii ba ne kon lii dafa war a dagal wala dafa war a araam wala dañ ko war a sib ilmu usul mooy toppatoo yooyu mooy xamal illa ak sabab ak yëpp ak àtte xukm yëpp moo la koy xam léegi usul yu ne fuqahaa yi xamuñu lu indi yalu ak biral usul yu ne xamuñu lu indi yalu ak biral rabbaani yu ne gis ne
am na ci mbirum julli ay secret yoo xam ne suñu borom xamal ko jaam ñu gis ne buñ seetee ne ni ma waxee woon sànq ne dundu nit ki ak sharia suñu borom daf koo aj ci adduna bi ak yi lépp adduna muy jant bi muy weer bi nga xam ne ci jant bi la julleen yi aju weer yi ci la ñu muy def yu mel ne que aj wala woor wala wori wala tabaski yëpp mu ngi aju ci yooyu nga xam ne sharia mu ngi mel ne rek dañ ko tëralee adduna ñaari doom nga ciy jël suba lii mën na leen a booy tëdd nga koy jël lii mën na la booy lekk wala boo lekkee ba noppi wala lii mën na la soo toogee nang mi fan nga xam ne médecin bi kon éléments yi nga xam ne moo composé comprimé bi wala sirop bi wala ampoule bi xam na élément bi ni muy jëfe ci organisme nit ki xam organisme nit ki état bi muy toll ci waxtu wu lekkee ba noppi wala waxtu wi bëgg a lekk wala waxtu wi bëgg a nelaw loolu yëpp mu bàyyi ci xel ñu dank comprimé bi nga xam ne waxtu bi ñu ko waree def jël bu ko jëlee dana jëf nii ci moom ndax organisme daf koy fekk ci état sàngam deretam daf koy fekk ci état sàngam mu war a combattre kon microbe bi ba war koo rey ci secret jullikat bi ñu ne ko bu jant bi jenn koo na nga julli ñeenti rakkaa yoo xam ne da nga koy yelu sëlmal bu jant bi demee ba nga xam ne léegi muy ci diggante digg bëccëg ak jant bi soo nga julli ñeenti rakkaa da nga koy yelu bu sooyee nga julli ñetti rakkaa yoo xam ne da nga koy biral boo demee ba teg ci lu war a mat waxtu après nga julli ñeenti rakkaa yoo xam ne da nga koy biral bu subaa ñaari rakkaa bu jant bi ba jant bi nga xam ne boo kabaree boo sëlmalee rek ñaar rakkaa yi jànloog jant bi ñun la foofu leen waaye bu fekkee ne boo kabaree bala ngay julli ñaar rakkaa yi jant bi fenk kon julli woo ci waxtu ba jeex na booba dangay wax ne yéene fay yéene woo jox ñun nag buñ demee ci yaam noonu ko médecin bi gisee ak pharmacien bi ak éléments yi muy jëfe ci organisme buñ demee ci ruux ci ni yàlla bind nit dott ko ci suuf si muy dund dund ci suuf si chéri ak ñëw jaarale ko ci mbiri adduna bi suuf si ak yi ko tiim astar yi jant beeg weer yi biddiw yi nu seet ci ni nga xam ne noonu la mun a jim bi seete ne bu fekkente ne biddiw sàngam toll na ci tolluwaay sàngam boo daloo mbubb dana lakk boo sañcee dana def nii dana barkeel wala dana def nangam boo si jiyee nangam nga xam ne moom itam astrologue bi ñu ngi koy calculer ci mouvement yooyu ak relation yi muy am ak nit ak influence bi muy def suñu borom tabaraka wa taala nag ak yonent yi nga xam ne dañoo ñëw ci adduna nekk ay médecin bindee yëpp di ay malade adduna bépp di hôpital ñu war leen a faj ñu joxe seen i ordonnance ak seen i garab maye repos maye lépp loo xam ne lii war na ci nit ki fokk xaw yi taxaw ne ñun nag àggunu foofa rumbiru moom buñ ca demee nu taxaw fa leen di seetaan ñun noo ngi xam attey yaram yi attey jëmm yaram usul yi ne ñun noo ngi dënk ci fiq dañuy seet faqih bi lu tax mu digle lii lu tax mu tere lii noonu la loolu mooy suñu mbir waaye mbiru boo xamuñu ci dara ana ñan kon ñooy étudier mbiru boo ñu ne ahlu tasawuf mu tasawuf day du gën a gudd may wax lan mooy tasawuf ñu mu demee ak yooyu ahlu tasawuf ay illa yu bari lañ am ci loolu am na si ñoom nag ñoo xam ne ñu suñu borom rek ko xam ak yonent bi seen gannaaw képp koo xam ne gis nga sirrul masul wala nga am wusul da nga ko xam waaye doo ko sañ a wax kon buñ ko laajee benn waaye bu xamul dara ñàkk solo tekkiwul dara jaamuwul yàlla amul xam-xam ne man mii ngeen di ma ko laaj moo leen di wax nee ñu ne nag kon gis nañ ci leen rek du tuuti moo di gis nañ ci leen lu tuuti nag te ñu ko wax yi wóoru leen ndax ñu ko xam ñemewuñ ko wax dañuy guddi ak bëccëg seeni taasir maanaam seeni jeexital ci jëmmi nit ki ak xolam wuutee na nii bu guddee xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom inna laka fi nahaari sabhan talilan wazkur rabbaka bukratan wa asilan daf ko sant julli guddi nga xam ne julli guddi farata la ci moom julli yor yor farata la ci moom mu ni ndax sabhan talilan bëccëg bi sa xel day séddalikoo ci yu bari ndax yeneen yi ñu ko sant dafa bari moo war a nekk général bi jiite xare bi moo war a nekk itam qadi ji atte moo war a nekk mufti bi nga xam ne ku gàtt ci moom ngay ñëw moo lay leeralal ba noppi dafay borom kër war a lijjanti këram ba noppi mooy jiite julli ji di imam bi mooy lijjanti lépp
loolu bu ko defee sa xel dana ko saaroo bala nga xam ne ni nga gën a mën a concentré dëgg guddi ba ku nekk toog fa mu war a nekk yow rek nga wéet boobaa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dikk ci Sidna Umar fekk muy julli guddi di wax ci yëkkati baatam ci kaw mu ne ko loo jublu ci ni ngay tare ci kaw mu ne ko dama bëgg ñi nelaw yeewu ñi fàtte woon fàttali ko mu ne ko suufeelal sa baat tuuti di fekk Sidna Abubakar di julli di wax ndànk mu ne ko loo jublu ci wax ndànk bi mu ne ko dama xam ne ki may deeyaaleel moom mooy suñu borom dégg na lépp mu ne ko yëkkati sa baat tuuti nga xam ne xamal na ne kon adabu al ibadat li sëñ Tuubaa waxee ne al anbiya wa jamiul mursalin ma am taallamu minhu adab al ibadati ñun ne kon ci waxtu nga xam ne nit ki day concentré muy waxtu suba si géeg yooyu nga xam ne yëpp day dal kenn ku ñu mu mën a jàng ca kaw bu ko defee yëkkati gi mu yëkkati baatam beneen jaamu yàlla boo xam ne beneen tuyaaba lay am sa cër yi koy dégg yëpp dañuy jël seen wàll te day leeral sa dem bu dee ba tëg nag nga xam ne nit ñaa ngi coow yaa ngi séddali ko yow ci sa bopp nga gën a boo yelloo nga gën a mën a concentré ci ñenn ci ñuy wax ci loolu astaghfirullah al azim xaw ma ci dara loolu da nga wax waaw beneen fan mbokk yi am na fi ay laaj yu xaw a bari nag lool ba dem ci tuuti te day gën a am solo waaye dañ ciy tànn kon yenn ci laaj kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ak julli mu tabax jàkka ci suuf soo xam ne si léwu ko moom kooku di gàtt na dagam mu ne bu demee ba di ko tabax lan mooy sarti jàkk joojee yan sart dafa la am ba tax mu di ko tabax bu ko xasee tabax bu ko tabaxee ba noppi waaw nit ki daganul mu julli foo xam ne sañu faa julli amul ndigalal julli fa borom ko moom mayu ko mu julli fa te tabax ci suuf jaamu dañ ko tuddee al rasbu rasbu buñ ko dee àtte ci sharia bu borom ñëwee bu porté plainte xaw bi daf koy woo ki tabax da koy wax suuf jaamu suñu la ci dafa tabax bi ñu demee ba mu leer ko ne moom bi tabax moomu ko dañuy tànnloo ki moom foofu si benn dañuy seet tabax bi buñ ko doon toj ki koy toj liñ koy fay kii an garaawle gi di ko tuuri ndax su fas jaamut la nekk liñ koy fay lépp ñu génne ko ci mu jox borom sàkk wala moom ci boppam borom nangu jël tabax bi ki ko tabax woon nangoo jël tabax bi ci kaw mu dédommagé ko loo xam ne moom d'accord na ci rek ñu néew ñëw buñ ko d'accordee waaw fëkk te mooy dem def ci jàmm julli te nag moom du mën a dagal ndax julli am na charte bi njëkk bi mooy yow sa bopp na nga laab sa yëre laab bërëb bi nga nekk laab nga jublu penku na nga suturaal sa awra li nga fa lépp li ñuy wax nit nga laab it na leew boole ci bi te loolu jógee julli bi dootu mën a am kon nag jàkka jooja kenn mënu cee julli wala nga xam ne bopp boroomam ki moom suuf si moo bàyyi c'est d'accord bàyyi naa nañ ci dama jàkk bàyyi naa la wala jox ma nangam ma bàyyi la ko moo baa mu dagal ndax jaay jënd lay doon beneen bi mu ne mi ngi laaj moom ndax alal ju araam dagal nañu aj ca màkk ak lan mooy mu ne ndax aj googee wax ñoom important la mu ne ndax aj ga nangu nañ comme nañu nangoo aji njël aj jëlu leew la wala déet téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk xam nga ne wax naa ne fiq moom jëfi saari bi rek la atti boo xamee alal jàmm nga aji ca yoon bu la ne dama ajaati aji loolu waaye nag leer na la ne amee nga xaq ki nga aji ci alalam nga aj bi suñu borom du ko nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bërëb bu léwul bu nekkee ci alal yi ciy aj bu ne labbay suñu borom ne ko laa labbay wala fa day ko kon ci sharia aji nag kenn du ne ko aji woo di ko farata ji waaye nag tasawuf moo ñu xamal ne am na bàkkaar du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na kon lii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ak jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit mu keneen si di laaj waaw ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub mën nga koo ñaanal wér gu yaram
Yes,